إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu bokki àddina bi yépp di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Sërif Sidi Ahmed ibnu Alxaaji Abdul Aziz mu jotoon ñu sunu ziyaar ci Xaaj Malik Si Maodo, sunu ziyaar ci Seydi Aboubacar ibnu Mouhamadul Mansour xalifa général de Tidiane. di nuyu njabootu maam Seydi Xaaji Malik gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziyaara tëbb ak barkeelu. ñuy waxtaan rek ci lu gàtt rek ci Mawlana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz, diggante mook jagsaaw. maam Abdul Aziz ku ne xam na ni maam Seydi Xaaji Malik ay baayam, soxna Safeetu di yaayam, waaye soxna Safeetu moomu nag dafa bokk ci askan wi nga xam ni ñoo daan moom Kajoor ak Bawol, ñoo daan moom Jolof ak Waalo. kon kooku bu dee rëy fa la rëy mën a am, bu nu yiliful woon ci diine ji yilifuñu ci jamono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki IV yi ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccu waaye di leen ñaanal di ko sàkku ci yéen. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Muhammad, sant suñu ñaari waajur, sant Mawlana Abul Abbas Cheikh Tidiane ak mboolem sahaabam, di jiital nuyoo bi suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour, yal na yàlla dundal ko, wéeru ko ak ay rakam ak njabootu suñu maam Seydi Hadji Malick yëpp. bu ñu jëlee nuyoo boobu rek teg ko ci loxoom mu jotale ko ci mboolem ëttu këru diine. du ma wax sax ëttu këru diine boobu mboolem, parce que maam mi ñuy waxtaanee tey nii moom ñëpp wéraloon nañu muy l'islam, muy chrétien, muy juif, ñëpp la defal seen xol, parce que ñëpp ko bëggoon macha allah. waaw maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu wax ci moom yomb na jafe na, donte nag ñun ay ndaw lañ, ñun ñi nekkoon nañ Tiwaawan, parce que Tiwaawan moom nabda bi nañ fa tuuti rek. waaw kon nag am na lu ñu mën a wax ci moom, parce que bu Musaa nag génn bi ñu nekk ay xale, chaque vendredi daal génn taal oto bi wër ñu ñëw naan ko maam. kon loolu am na lu ñu mën a wax ci moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. tànk yii ngeen xam ne moom ji ñëw di seet dëkk bii nga xam ne maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko rëddoon. ñaan fi ñu ci ñaan bokk feek sunu mag yu baax yi, sunuy maam ak sunuy papa, nekk fee ñoom di dund ci siraatal mustaqim. dëkk bi ñu ngi ko sante woon ci jàjju ba, daara ji, tool yi, jàkka ji, moo la ko maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu sante woon. mu nekk feek mag ñi ba mu dem maam Cheikh Alaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu nekk feeg ñun nag ci jikko joo xam ne ji moom lañ fi bàyyi woon, muy jikko joo xam ne dañuy tari waaye dootuñu jàng. di lim nu wan yar ak teggin ak suturaal mag ak nu mage moom la fi maam Seydi Hadji Malick sant woon dëkk bi, moom la fi sunu maam Cheikh Alaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu nekk wane ñu nit ba jóge fi. jaar-jaar yi nga xam ne moom la jaar nag fii ci dëkk bi, nun liñ ci fekke rek lañu mën a wax, ak liñ dégg ci maam Seydi Hadji Malick dégg ko ci maam Alaaji Abdul Aziz. bëggoon na jagsaaw, soppoon na jagsaaw, ba tax Serigne Maodo bu maam Cheikh Alaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu wax ne fii ci jagsaaw
na xobi jeg saaw xobi garab yi alxuraan lañ ko bindee jaww yi jeg saaw bokkut ak jenn jaww. dëkku mag baa nga neen di woon gent ba ñu tuxoo ba ñëw fii dëkk boobee te ay Malick ak i bokkam mbokk ma ci jiitu mooy sëñ Mor Bint fii tekki Mamour Ndari fii sëñ Mor Lo moo yoroon tool bi dëkk sàkkal àlluwa yor na tool bi juróom-ñaari at yàlla ma gën foofa xat ñu ñëw jox saw kër ba ñu koy sanc moog sama maam ñoo ànd at moom la jéeri joor dee 1904 mu gane àddina moom maam Abdou ci 1904 ñu tuddee ko Mawlana Haji Abdel Aziz Sy Dabakh ba nekkoon Maroc doonoon borom xam-xam doonoon góoru yàlla mu taalif téere bu ñuy wax Ibris keroog ba Baye Abdel Aziz Sy Malick ganee àddina mi ngi fekk maam Seydi Hadji Malick ci xadara bi ci jàkka ji mag ñi nee na ñu ma nga fa fekkoon Cerno Saydu Nuuru Taal ndaw dikk ni ko soxna Safeetu yeewiku na mu ne Cerno Saydu Nuuru demal nga seet gan gi bu mu dikkee am na lu fa xew loola duma ko wax ci média waaye lu am la mu dellu si bis ba ñëw mu ni kon ki moom tur yi mooy kii ma doon liir téeréem muy Ibris Mawlaay Dabakh Abdel Aziz moo taalif téere bu ñu wax Ibris moom lay tudde tur bi am na ñuy wax sax Dabakh gi ni keneen na ko tudde geneen kilifa waaye loolu yëpp erreur la Dabakh gi dafa bokk ci turu Baye Abdel Aziz Sy Dabakh ndax kenn ko tuddee Dabakh lañu ko daan wax mu yilif tariixa bu ñu wax Dabakh yoon ca Maroc doonoon góoru yàlla fa la tur wa jóge baayam it moo ko tudde keneen tuddewu mu gane àddina ci Tiwaawan it nag yàlla dogal na it bari na lu mu daan ñëw jagsaaw booba maam Seydi Hadji Malick fii dañu ko tàmm wax jaaw ndax Baye Abdel Aziz moomu mooy ko doon tudde jagsaaw waaye baayam maam Seydi Hadji Malick bi mu ko sance ci 1904 Misra Daarul Amin la ko tuddee bari na ci xew du jërul nga kii waaye gannaaw ci Cheikh Abdel Aziz ngeen bëgg ñu waxtaane ci tuuti rek ak jagsaaw ci loolu ci la ñuy jëm ak yéen Baye Abdel Aziz bi Seydi Aboubacar doonee xalifa maam Seydi Hadji Malick ba mission jeex Mouhamadul Mansour war koo uutu altine la Seydi Aboubacar nelaw altine talaata àllarba alxames ajjuma ci ngoon Mouhamadul Mansour nelaw Cheikh Al Hadj Abdel Aziz uutu leen uutu baayam uutu Sayyiduna Muhammad ndax li tax ma wax ko maa ngi koy sukkandiku ci baayam bu ñuy wax maam Cheikh Coro Mbacké su ñu nee maam Cheikh Coro ku dégg loolu ku ne xam na maam Cheikh Coro nu mu demee ak maam Borom Tuubaa moo ko jëkk a way ni ko inna farihna bi ityaani aziz lana Abdel Aziz fatal fityaani fii samani lu mat ñetti bayit la ma Abdel Aziz ba mu ko wooyee daf koo boole ak ñetti turki njaareem dikk jox ko fekk ko ca njaareem jox ko way bi maa Abdou nag li ñu gën a xam ci moom nag donte xam nañ ci tuuti nag mooy maam Abdel Aziz Sy Dabakh moom yaakaar na mu ne mus na génn ba moom fii la jàngee mais ki ci ëpp doole ki ko jàng daal mooy Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu waaw taalibe Seydi Hadji Malick bu mag boobu ca Fass waaw moo ko jàngal yaakaar naa te fii la jàngee musuma dégg ni mus na tukki dem jàng ay njabootam nag jàngi nañ waaye jàng ak xam bokkul de waaw loolu na ko gaa yi xam na jàng ak xam bokkuñ jàng ak xam bokkuñu de waaw foofu lañ ci yem na parce que kër gi dafa am nu muy doxee daal kër gi moom seen tarbiya mooy sell ak sellal doon ñun ay ndaw lañ nag te jamono ji léegi dafa naqaree waxee lépp loo wax waaw dañu ko xëcc dañu ko taawee dañu ko yóbbu fële te am na yoo xam ne jaru ko te am na kilifa yoo xam ne boo leen waxalee loo xam ne
donte dëgg la sax bu amee ñu ko weddi dañuy yàq kon am na yoo xam ne jaru ko daal kon li ci ëpp solo daal ñu wax ni daanaka kii jullit la woon ku sell la woon ku sell la woon ku daan dimbali ñëpp la woon ku yaataloon ci askan wi ku bëggoon mbokk la tamit macha allah. ci réew mi ba tax Jaksaaw képp ku fi dëkk war ngaa am yar war ngaa am teggin suturaal mag ñi ak nu mag magee maam Seydi Hadj Malick moom la dëkk woon ak mag ñi maam El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu moom la dëkk woon ak mag ñi kii fi yàlla teg di sëñ Bay Mansour xalifa général kullu ji Tijaani moom la ñu jàngal moom la ñu yar ci dëkk bi ba tax dëkk bi ñun lépp sunu lépp Seydi Hadj Malick maam Seydi Hadj Malick sunu lépp maam El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu sunu lépp maam sëñ Bay Mansour moom ba ci Sidi Ahmed Si di doom ci maam Seydi Hadj Malick di sët ci maam Seydi Hadj Malick nekk ko mu bii ba ci Xalifa Gueye sëtam nekk ko nu fii lii mu gis ci ñoom doy nañu àddina doy nañu àllaaxira lim fi yëngu jëm ci yàlla nañu ko yàlla fayal. Babacar Sall ci magi Fass la bokkoon ak Baye Barane Diagne ci magi Fass la bokkoon sëñ Mor am Takebe ci magi Fass la bokkoon sëñ Mor Nahu ci magi Fass la bokkoon gannaaw maam Yusufa Diop mi nga xam ne nag moo doon jëwriñ ci dëkkoo maam Xasis Malick Alxaaji Abdou moom mi ngay wax nag sama baay ñaari at la ko mage ñoo maase ci addu ci jamono Hadji Touré ma ko jàngal secondaire ke daf ko ne si yaanu mandi sa baax gii moo fi landi sa xam gii moo nu jëndi ba dootuñu gërëm ndar kepp na ko te doon moo am képp ko xam ne ki mandi nga ci Alaaji Abdu soxlaatoo meen ndox ay defam nag am na jamono boo xam ne bi muy jox sama baay ab yére ne ko maa ko mu ne ko si mu ne ko wëral fee mu wër ci gannaaw miir bi mu tal lañ ko jox ko ne bu ñëpp bokk loo def danga ko war a suturaal ak fi mu faatoo ak ña na ko sang ak ña doon def ndox ma ak ña doon gas bàmmeel ya ak la ca xew yëpp Seydil Hadj Baye dina ko ci mimir mu ne nag téere bi ku ñuy wax Hadj Malick baayam di Ousmane mooy ki nga xam ne moo ko defar te defu ko dara lu dul ci jikkoy ki nga xam ne gi Adnaan giir ga yépp mooy seen tànneef defewu ko it lu dul barkeeloo ko ak def ko kerkeraan ngir joti ci tabaraka wa taala mu wax itam ne nag téere bi ma koy def doy loowu ma sama xam-xamu bopp rek dama jóg fekk mag ñi ma jiitu woon mu ne bëgg naa lool kontaan naa ci xale bii ma gis ci ay at waaye baatinam du doon xale jamono nag dana dikk ci lu feeñ ak lu nëbbu mooy doon xut bu samaan bi mu mel ne dañ ne ko Cheikh Thioro li nga wax rëy na mu ne bàyyi leen ba ma am juróom-benn fukki at ak juróom-benn di ngeen xam li ma leen wax kon mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mu am ñaari at ñëw Jaksaaw fekk si sunu maam ju nox maam Yusufa Diop su ngeen jógee di ngeen jaar ca kër ga maam Yusufa moo doon denc doomi Cheikh Sidi Hadji Malick bi nox bàjjan Aseetu Malick am na ak njabootam a ngi fi muy soxna Nafisatu Si su ngeen demee doomam ju góor ma nga fa xalifa moom it dana leen dolli ci maamam bi yàlla dogalee loolu am maam ñaari at mu ñëw fii dikk ni Baye Yusufa Diop damaa dikk pour seet si tool yi mu ne alhamdulilahi rabbil alamina fekk maam Alaaji Malick bi muy tàggoog sëñ Yusufa Diop
di dellu Tiwaawan dafa ne Yuusufa mu ne ko naa mun ko sama yéene ci Jaksaaw matut waaye toog fi ba ku la fi fekk mottalil ma sama yéene mu ne ko waaye sëñ Abdou na xawma woon yow yaa ma fi fekk waaye nag yàlla boo jëm loo tëlee daal di gees ñoom bay amat loo ñaandu na moom ne ko jàmbaara ngeen ni joo xamante ni docteur nu xilaafaam def nanu ko teg ko ci xëy lu mu ci war a def dana ko ci def waaye lu mu leen laaj xalaat na mu gën a rafete wax leen ko mu ne cas Jaksaaw moom Baye Abdou Aziz Dabakh siiwal Jaksaaw ba mu mel nii turu Jaksaaw yi moom moo ko fi indi ba tax sax misra gi maam Seydi Hadj Malick tudde woon fii muy misra Daarul Amin ba sax fàtte nañ ko maa Abdou yor tool yi nag ba max gadaron bi xëcc courant bi bëtt fi forage daan fayal lemp dëkk bu mag ba muy Fass googee heure bii bu masaana jot lu mat fukki sareet daañu tijji magasin bi luy ceeb mbaa dugub mu defal leen ko ci seen sareet yi yóbbu leen seen kër ñu dépassoo ko waxtu sedd bu masaana jot mag ñi fi nekkoon kenn ku ne daan na wutal mbàjj ne la dee ko sàngoo booba wax mi ngi doog a génn daan na leen wutal wax ñu ko daan sol muy wax yu fort daan na baax ci mag waxtu tabaski bu masaana jot mag ñi fi nekkoon ñu bari da leen daan wutal xari tabaski bu korite masaana jot da daan xotti ay yére basee fa mu gën a seere gën fa woloore fa la ko Baye Abdou Aziz daan xotti di ko jox nun dong yii ak dëkk bi ak kër gi ba kenn ku ne doo jaaxle loo sol ci korite sëñ Hadj Abdou Aziz Dabakh macha allah laaj nga laaj bu am solo nag parce que maam Abdou Aziz Dabakh am na loo xam ne de yëg naa ko fii ci benn baraat man maa ngi fii Yëmbal am na benn chrétien góor la ba tey nii chrétien la wallahi alazim sama bàmmeel wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa tuddee na maa Abdou doom loolu damay fen da wax di rek dama koy tënk maanaam am na ñoo xam ne jarul guddal maanaam ñëpp ko soppoon macha allah ñëpp ko soppoon waxuma la nag amul noonu parce que ku amul noonu moom yaakaaruma nga dem déedéet amul juif amul protestant amul musulman amul murit amul xaadir amul laayeen amul canaba amul waa kër maam Abdoulahi Niass amul kenn ñëpp dañ ko dugaloon seen xol ba tey nii dafa des sa xolu jaam waaye nag boo dee baax rek am na ku la gën a baax muy jalla jalaalu wa azza kamaalu waa kéemtaan moom wàllu kéemtaan moom dañ koy wax nag dinañ am loo xam ne mën nañ koo wax pour xam ni parce que nit damay dégg ci sunu maam sunu xalifa bi Pape Sëñ Bay Si Mansour dana yàlla wéral ko dëgëral taxawaayam nee na nit ku ne rawatina taalibe kenn ku nekk foo nekk la nga nekk ak foo mën a ne war nga cee gëstu xamee ca dara moo gën ëllëg ñu lay laaj ngay làmb waaw ay kéemtaan mën nañ ko wax mën nañ ko bañ a wax mais dinañ ci wax lenn loo xam ne rek lu ndaw la rek parce que kër gi doxewul noonu daal ngeen kër gi seen tarbiya sell ak sellal man moo xam naa man sellu waaye man maa ngi jéem maa ngi nam waaye li ci ëpp solo mooy seen xaaj maa ngi andi na ko parce que kiraama moom day xaar la sunu maam Abdou Aziz Dabakh daan wax rek maam Abdou daan wax naan man te seen xaaj maa doon wax nee na naawuma ci kaw yéeguma ci jaww ji fàttewuma fenn man daal maa ngi toog ku ñëw fekk ma ku dem bàyyi ma fi waaw am na ay kiraama yu bari nag yu mu def nag macha allah yoo xam ne moom ku ne xam ne teg na ci sa bët tolluwaay la daal moo tax li ma doon wax sànq rek am na ci yoo xam ne waroo ko wax parce que boo ko waxee nit ñi mën nañ ko wéy te mën nga cee yàqu yow mi koy wax mën nga cee yàqu ñoom mën nañ cee yàqu ñoom ñu koy déglu mën nañ cee yàqu jaru ko sax xam nga lan moo am solo li sëñ si amati almatun daan wax rek nee na bëri pexe saf yàllaa ko gën bëri pexe saf yàllaa ko gën ay maa def nii maa naaw fii bu dugg foofu fexeel ba góorgóorlu farata yàlla yi mu matale parce que kat farata yàlla yi boo ko mënta matale am na yoo xam ne parce que boo yàlla dañ koy sori di ko jege yàlla wallahi azim dañ koy sori di ko jege
boo amee yenn comportement yi xam ne sori nga yàlla boo amee yenn comportement yi xam ne jege na yàlla lan moo tax ma profité wàllu occasion foofu lan moo tax suñu mag ñu baax ñu fii ñëpp ñu bari dañoo génn dem jàngi ku ci mel ni sëñ Maodo di ko nuyuwaale ak ay rakam sëñ Maodo Maam Abdou Aziz Dabakh dafa jàngi ak ñeneen ak ñeneen te bi mu ñëwee suñu maam sëñ Haadi ni ko doxantu moom sëñ Abdou Aziz Dabakh doxantu moom ni ko demal nga seeti sa maam sëñ Haadi mu ñëw taxaw ma wax ne ma mën nga jàng mën ko waa wax dëgg yàlla kii naan mën nga jàng mën ko xobu garab yi laa bëgg nga wax ma ñaata la mën ko waaw papa li wax dëgg loolu du ma ko mën a xëy sa jàng defal Maam El Hadj Abdoul Aziz daal soppoon na Fass bëggoon na Fass ba léppam jag saaw la ko def tarbiyaam bépp daawul am fukki fan lu mu ñëwul jag saaw di ñaan ci yàlla nag lépp lu mu fi yëngu bu ko yàlla nangoo ñun ñëpp xaj nañ yal na ko yàlla nangu barke maam Seydi Hadji Malick dégg naa ci maam El Hadj Abdoul Aziz mu ne seen maam Seydi Hadji Malick ñaan ya mu ñaanoon Makka yëpp yàlla nga ko nangoo jag saw nee na woon sama taalibe yàlla bu ko kenn xàmmeeg sama doom di ñaan nag suuf soo xam ne fii dafay tóor aw ñaxam muy tóor suuf si géej gi ak bokk di mottali kóllëre mooy jag saaw maam Seydi Hadji Malick bindul benn téere bu mu bàkku gis kenn gisu ko ci waaye maam Seydi Hadji Malick nee na man képp ku ngeen yéeniwul àjjana bu tànkam dugg faa waaye bu fi taxawee foog mu dem àjjana mag ñi wax nañ ne siraat dañ daan wax ni diggu tool yi mooy siraat kon loolee bu ko yàlla nangoo yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen ci loolee yàlla na ko yàlla barke Seydi Hadji Malick loolu ak njàng la waaye nu am xarit ñëpp bokk ko mu am lu mu la jox te mënul dajal nga di ko caakaayu weer nga ko loolu gënul Abdoulaye maanaam bisu eet bu ne daane na fi gëléem mbaa aw nag jox ko njaboot xamul murit xamul tijaan xamul xaadir xamul daay képp koo xam ne ndax bi bënnee taraaw bi te taraaw bi mënta àgg ci fi mu bëgg dañ leen bëgguma ko du ma naan saay bokk naanul ci lañ ba inima bu njëkk bi defaat boo xam ne bi fanweeri kilomètre lay dox Daaru Gay ci lañu naan ngay ci lañu naan misra ci lañu naan daay saam ci lañu naan buy sagal ci lañu naan pëli ci lañu naan loolu la bëggoon yàlla defal na ko nit la koo xam ne daal baaxam kenn xamu ko xanaa da nga cey wax li nga xam rek léegi nag ñu yemale foo wax ndax dafa am ñeneen ñu bëgg a wax waaye dama ci xam xaajul sax asalaamaaleykum wa rahmatullahi bu koor masaana jot noonu la daan def danaan séddale ay ceeb séddale suukar bala ca war lépp diiru koor gi doo tumuraange ci dara wuti fenn dara lépp moo la koy defal kii ngeen di waxtaan kii ñuy waxtaane tey xeeti mbaaxam ci zaahir wax jëleli naa baatinu Alaaji Abdou Aziz xëy na kooku mënuma caa xóot ndax xawma baatin ba cay xóot waaye zaahir Cheikh Alhaaji Abdou Aziz mboolem foo takk ni kii ab yaaram la Cheikh Alhaaji Abdou Aziz kawe na loola ci mbaax su dee tab noonu la ko teyit ku jàppandil boppam la woon musta tëju boo ko bu masaane ñëw fii muy fu mën a nekk muy Tiwaawan muy Dakaaru ci ëtt ba lay toog ku ñëw fekk ko diis ko soxlaam lu mu ca man def ko ca lu mu ca mën a tàllal yàlla loxo xaar la ba nga ñëw ba yàlla ñëw mu yëkkate loolu jox ko mas na ma gis fii mu am waayu yàlla bu dikk wax ko soxlaam mun ko fii de dara nekk gu fi waaye xaar ba yàlla ñëw yàlla dogal benn jàmbaarul islam ñëw seet si ko yëkkati enveloppe bu am solo jox ko nekk mu nuyoo ba pare rek tàggoog moom di dem la woo sang ba doon wut si teraanga mu ne ko ana diw mu ne maa ngi nii mu yëkkati enveloppe ba jox ko fekk waa jàng koy gis dañ ko sëñ bi doo teppi enveloppe bi xool man ko cee jox am mu ne ko du yàllaa taxoon nga doon def mu ne ko waaw mu ne ko yàlla nangul na la nangul na ma kii jaamu yàlla la
soxla boppam daw dikk tiis suñu ko yàlla yebal si la nga indi soxla faj soxla bi su ma ko wàññee du ma gor di jox ko dama noon ba yàlla ñëw na kon moo ko moom yëkkati enveloppe ba jox ko loolu fekk nañu fii gis nañu itam benn jaamu yàlla bu loolu ci tabaski wax ko magam mag ja xam naa jëkkuwu ko na mu ko bëggee waaye xaru tabaski la mag ja fab jóge fa mu jóge xam nañu turu dëkk ba xam nañu fa dikk fekk si Alaaji Abdou Aziz fii ci Jaksaaw rakk ji nag moo ko jiitu dikk tiis ko boppam am xar am ko mun ko xar da amagu fi njëkk amagu fi waaye bu fi amoon ma jox la ko léegi waaye toogal ñu xaar yàlla nis tuut waaje dugg marché deesam yàpp ca xar ma ak 100 000 francs ci poosam nuyoonteeg sang bi Alaaji Abdou Aziz mu recevoir ko mu yëkkati xar ma jox ko yëkkati enveloppe ba jox ko ba yàlla dogalee mu pare mun ko damaa war a dellu nag mun ko damaa bëgg nga baal ma am na gan gu fi ñëw te gannaaw yow Louga nga jóge mu jëm fa ma bëgg nga yóbbaale lu ko mu daal di woo waa ji mu ñëw xar ma ko waa mag ja joxoon mu ne ko yaa am sam xar a ngi nii enveloppe ba mu rëppi ni ko am sam enveloppe ko yaa ko moom waaye ji xolam sedd lool yàpp ci oto ba dem xam nga loolu yéeme na jàngal na magam jooju xam ni lii nga ma indil man moom ma ko te it am na koo ko war a jox ko kon loolu jàngale ci képp koo xam ne dégg nga loola te war a mën a defanteeg say bokk nga roy ca loola. bon mbind yi moom maa bi lim bind dafa bari macha allah gars yi coow nii rek man sama genre yi dañuy nam na bi lu la ñu dugg ci lu la ñu wax mais maa bind na lu ne wallahi ak bind na lu ne te bind nag boo gisee sunu kilifa yi bind xaal la dafa am benn xaal booy toll da ngay jekk da ngay dagaas yenn saa yi sax da lay dikka rek macha allah da lay dikka rek bind na ci ay xas yu bëri saybatal hamdi maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu cofeeyam ci yonent bi waaw kooku moom kenn mënu ko naatable parce que bu musaana sax yaram bi xaw a sutant naan ko toogal ak maam toogal ak bàyyi toogal ak yaay toogal ak moom boo ko taggalee yonent bi rek nga jékki-jékki di tagg te inna xubba nabi xaalata lahmi wa idaani wa damadu nari yaay hada sawxan yaqud li xayri baraaya madalu li fi akramil kuramaay wa xasil dawaaman matxa nafbati haasimin dem na ba ci biir naan bihi naa la maanaan la rijaal maratiban min al maliki al alami jalla al asal waaw kuy wax loolu ci yonent bi ak di ko wax góor yàlla bu toll ni maam Abdou Aziz Dabakh mu ko génn Sénégal fii kuy sa baay Seydi Hadji Malick kuy sa maam Ousmane Sy radiyallahu taala anhu kuy sa yaay maam Sofiyat ñaan aram bongo luy jaay biram ku jantam faamu jaay biram ku jantam waaw aram bongo soxna Njaay kooku man dañu fekk moom على طريق التوحيد وخم فنخ وزاد القدر ودبي ci xol raw galaas وعند ci biir gën a neex la mag meew كيف نسكر كما مدبع يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي الله فيا ذا يا الجلال ذا الجلال maam même bi li muy wax ni sax ñun taxul parce que bu déggee maam bi chaque jour te sa xel dem ci maam bi wala du dem te la muy wax wala du dem te la mu doon jëfandikoo mooy lan suturaalante bul weer kenn bul bodd kenn fonkal sa mbokk jàppal sa diina joo mën a bokk liggéeyal sa réew amul président amul keneen ku ne mais loolu la fi wax bàyyi moom wax fi leeral loo xam ne mais lu tax ñun duñ ko appliqué. beneen bi ci des mooy lii ñuy muy misiri gii ñuy liggéey di woote tool yi ca jamonoy Mame Maodo ba bisub tey maa ngi lay xamal ni bu dee ca jamono booba Mame Maodo musu ca jëndu fas musu ko def dépasse loola di dox ba ca Alaaji Abdou Aziz musu cee tabax musu cee jënd oto lu masaana ñëw ñu def xaalis daf koy def ci enveloppe jox ko jaami yàlla yi ko soxla bu dee dugub jee fii lañu koy def ñiy liggéey si ñoom lañ koy jox ñoo koy lekkaat ba bisub tey Hadj Malick Maodo mii fi nekk yore tool yi Serigne Sidi Ahmed di jëwrin ji
noonu ba tey noonu lay doxe mosuñu ci jënd benn bassin mbaa ab oto dañu koy defaat ci enveloppe joxaat ko jaami yàlla yi kon ñi yàllaa tax ñu liggéeyal nit ñi Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz soo ko dee wax mbaaxam ak yéwénam ci diggante moom man na maa wax ne nawleem yi fi ne muy moroomi sëriñam yi de ay xalifa fenn fu nekk Alaaji Abdou Aziz dem na fa di wuti ngërëmul sama borom ba nit ñu ko xamul danga naa Alaaji Abdou kat lii du fulle moom kii diw du ko seet si mu dikk di ko seet si mu ne man lu ma am li ma koy jënde xam naa ko bokk na ci yàlla yéen li ngeen wax ni loola du fulla man lu ma am ñàkk fay daa ma koy may kon muñ lu ma mën a faj jël sama àll jox ko samay bañ faj lu ma muñ teral samay noon wax ak ku ma jikkoom soof ku may tooñ ma jéggal la te fa séeni naa duma tooñ kenn te xam ngeen ni dundin woowu Baye Abdou Aziz daan na ko dundee moo njëkk a jóge fii booba ay magam a ngi fi mu tàggu leen ba am ci ndigalam mu dem Touba di ay bokkam ci deret ak meen waaye bu jëflu woon jëf joojee nii Touba ak Tiwaawan rataxe kon du ne rataxe waaye Alaaji Abdou Aziz sa ko rataxal ba ñëpp xam bokk gi téye ko kenn ku ne di defar la nga gën a man mu jóge fi dem seet sëñ Moussa Mbacke nekk ak moom loola dëggut ca jamono sëñ Fadilu Mbacke di xaritam di léppam loola dëggut ba ci sëriñ Abdou Lahad loola dëggut ba ci sëñ Saliou Mbacke loola dëggut dem di jóg di ko nemmiku di nemmitu bu bokk ga ba ñëpp xam ne Tiwaawan ak Touba ay bokk la ñu di ko rafetal ku bëgg rafetal yaa nga ca safaan ba nag yaa xam loola dox loola di dox jóge na fi dem Canaba seeti xalifa ba jóge dafi dem Ñaseen seeti xalifa ba si naa maam laay fii ci laayeen yi keroog bi nga xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo jëkk a damaan maam Abdou ni ko booba mi ngi Dakar ñu ne ko dañ laa bëgg a seet si ñu jàpp bisub ajjuma waaye suba teel la maam Abdou daal di sol mbubbam woo ñi muy àndal rëttbal oto bi dem fekk leen Yoof ñu daal di dawaat dem ci xalifa bi ñu ko maam xaalis Alaaji Abdou ko mu ne mun dañ ko waroon a préparer pour doon ko seet si di ma nga fekk jëwri ni laa yéen yëpp seen cheikh yi toog mun ñu daal di koy tum mu daal di ñëw toog nuyonteeg ñoom sëñ bi mën a mu ne déedéet damaa xam ni kenn nit fekk si mbooloo moo gën a yomb mbooloo di fekk si kenn nit ñu waxtaan seen waxtaan ci diine waxtaan seen waxtaan ci bokk ak lu koy rafetal keroog xalifa bii nelaw bët ki démb góor gi Abdoulahi Thiaw Laay moom la ni ko jógal nga wax ak nit ñi mu waxtaan wu rafet keroog ba muy dem maam raan laay keroog da Alaaji Abdou nun ñëpp day ay sàmm lañu ay nun ñëpp ak jur lañu yow yaay sàmm bi yaa yor yatu bi deel wëñ ñi kon ñooñu ñëpp nu nga lon nanu ko mbaax gi ko yàlla baaxaloon ak yiw bi ko yàlla defaloon ñëw gi ngeen ñëw itam li nu ma xam ci maam Alaaji Abdou géej la kenn ku ne am na loo ca xam la nga ca xam nag nga wax ko ñun lii rek lañ xam ci maam Alaaji Abdou Aziz ñu dëkk nag nun ci bëggunu soppanu faas yëmulu ko to pen jag saaw maam Seydi Hadji Malick yëmulu ko pen maam Alaaji Abdou Aziz si yëmulu woon faas ak pen léppam lu mu am rek yéene woon na ko waa faas lépp lu maam Alaaji Abdou Aziz am rek yéene woon na ko waa faas lii lañ xam ci maam Alaaji Abdou Aziz maam Alaaji Abdou nag géej la kenn koy la nga ca xam rek ngay wax wasalaam. lu tax ñun duñ ko appliqué ñaata kese lañ fi teg boobu ba tey ñaata vidéo lañ fi jàllale dëkk bi fan la mujj yal nañu yàlla may digg ak topp yal nañu yàlla may digg ak topp suñu mag ñi boo gisee ñuy wax di fi bàyyi pour lii moo tax ëllëg bu fi jugee ñu xool ay références yoo xam ne parce que royukaay bi maa bi kenn du wax du royukaay royukaay pire et dire boo ko dee wër parce que wax na lépp bàyyi li mu waroon a wax lépp ci wàllu diine mooy wàllu tarixa bi wàllu mbokk gi parce que dafa am loo xam ni il faut nit xam ko lii nit ci boppam rafle dëgg gars yi dañ ñaa def la ay yére déedéet loolu def lu bon la sol yére yi danga dox loolu def lu bon mais rafle pire et dire
mooy say mbokk mooy bàyyi say mbokk te maa bu waxuma la ay mbokkam mooy ay rakam mooy ay magam xam nga ni sëñ Babacar ni mu doon dundee moom maa bu sëñ Babacar Moussa la jóge Ndar di allahu taala am bu ñëwee maa buy dem day làqut maa wallahi azim ñoo ko cofeel gi mu amoon ci maam bi Seydi Hadji Malick ci boppam moom bàyyam cofeel gi mu amoon ci doomam maam Mansour bal xam cofeel gi mu amoon ci rakam Alxaaji Abib Si radiyallahu taala anhu cofeel gi mu amoon ci magam ak doom yi ku ci mel ni sunu maam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Jamil radiyallahu taala anhu ku ci mel ni sunu maam sunu baay sunu turandoo Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji ku ci mel ne sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ku ci mel ne sunu baay sunu maam Al Amin bi fi jógee te yàggul Pape Malick extra ba ci sëñ Bay Si Mansour bii ku ne xam ne ni ñu doon jëfante ak maam bi waaw nit nag wax la mën ak jëf nit wax la mën ak jëf waaw te jëf yëpp rafet na jëf yëpp matale na kon yal nañu yàlla fayal sunu maam Cheikh Adel Taba li mu bëggoon ci diina ji ak mbokk bi ak tariixa bi yàlla defal na ko lépp waaye yal na ko yàlla gën a mottali. kon ci gàttal bari na luñ ci mën a xam waaye comme média mel noonu bëgguñu jël temps bu yàgg waaye Mawlana El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick bu di diggante moom gouvernement de kenn nu mënta bañ a lekk seen biir waaye lu ku teetoon lekk alali gouvernement la dinaa la wax yu bari keroog bi Senghor defee fipp tëli dañ ko Senghor tooñ nga ma ndax fii rawukaayu yàlla laa ko defoon di fi ñëw di fi wéetal sama borom maa ngi ñi ma àndal ak donga yi di fi liggéeyal suñu borom yombalal nga ko def fipp tëli keroog moom Thierno Seydou Nourou Tall ànd Thierno Seydou Nourou Tall tappal Senghor ne ko moom bëggul tëli waaye nun ñii suñu oto yi di ci dugg di yàqu nun bëgg nañu tëli Senghor ne ko waaw lan ngay leb ci gouvernement pour jiwu mun ko Senghor alhamdulilahi rabbil alamin man lu ma ji fii maa ko moom ak donga yi jàppale ma ci muy mbokki taalibe yi di mbokki jullit yi musuma leb ceeb musuma leb ciment musuma leb xeer musuma leb gerte def ko ci kër Seydi Hadji Malick lu ma fi ji maa ko moom loo fi gisit maa ko moom mun ko Senghor yaa ngi ndax mas naa laa sant dara lu jëm ci sama bopp munu ko déedéet munu ko lu ma la wax rek jàmm yàlla yee tax fekk nan loo xamante ni président Abdou Diouf yëkkati na xaalis meletu xaalis ci teraangay kilifa yëkkati jox ko xam naa protocole ba Mansour Ndiaye protocole ca la bokk ak ñeneen ñu nu àndalan yàlla mi dara tawut ñu indi xaalis bi ñu ne ko da muy gàmm war a jot jub si mu ne ko président moo la ko dimbalee ci gàmm bi mu kontaan lool ba ñaanal leen ñu delloo ba ca suba ga fekk Hadji Malick taawam mi ngi ko fekkee daa woowa ni ko Malick Maodo mu naa mu ne ko bu subaa na nga dellu si ca suba ga mu dellu si moo ne ko wool ma sëñ Moustapha Diop mu daal di koy woo sëñ Moustapha Diop mu ñëw toog mu ne ko xaalis bi li enveloppe weleset boobu lu ci ne ñu xool ko mu def xaalis mu ne tëjal leen ko Hadji Malick àndal ak sëñ Moustapha Diop su ngeen demee ki fi ñëwoon démb ngeen joxaat ko walis wi nee ko neel président teraanga jëm ma defal kontaan naa ci bég naa ci waaye yàlla dimbali na ma nag man yàlla jaarale njureelu Seydi Hadji Malick ci moom ci man waaye du fat seeniwu maa teg kenn fitna joo xamante ni wala loo xamante ni mbooloo ko moom man di ko lekk man Abdou Aziz dama nan ko defaat ci réew mi doy na sëkk tabarakallah fekk na it mu jox ko ak kër ca fa nuy war a jox kilifa yi ca kër yi lu mel ne li ma di fi mu ne lan mën a wax bi mu dikkee ca Dakar daa jooy góor gi am kii bu ñu wax ñii tabax nu nu tuddati entrepreneur bu ñuy wax Amen Ndiaye ne moom la tegoon service ba ca loo xam ne ko demal domaine nga seetal ma kër gi lu muy jar xalaatuma lu ñëpp bokk mën Abdou Aziz ma di ko lekk bu ëllëgee lan lay yàlla Amen Ndiaye moom nee na li tax ma xam xaalis ba bisub tey dafa tolloog sama numéro oto moo tax fàttewuma xaalis ba mu ne ko nangam la mu lijjanti xaalis ba mat
ni ko debal nga fay demande ma jënd kër gi waaye ëllëgati si biir ñun suñ Abdou lañu ko jox muy alali réew mi rus naa loolu ci sama kanamu boroom daal di koy delloo jënd kër gi. Cheikh El Hadj Abdou Aziz bu gouvernement bi masaana jaaxle ba fot mu dikk dimbale leen taxawu leen ñu dellu grève bi syndicaliste Demba Sock fii la ko réglé syndicat grève élèves yi tan doon yàq lu bari fii la ko réglé grève te Mauritanie ak Sénégal fii la ko réglé. bëgg leen seen sëriñ bëgg leen nit yàlla yi xormaal leen bëggante leen yéen ci seen bopp yéen taalibe yi bëgg leen seen mbokki jullit ak lu jullit Cheikh na Tijaani neen radiyallahu taala sama taalibe na bëgg jullit yëpp ak lu jullit yoonam nekku ci na ko xooli yàlla na ko bëgg li nga jillaahi taala. waaw ku ne xam na ne sunu maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu ci dundam ku soppoon yonent bi macha allah waaw moom ku soppoon sallallahu alayhi wa sallam moom bu yaramam tàngee dëgg wala mu tawat dëgg jékki-jékki rek te bu fa am bu neex ba xalli tayba talaata wa siwaha الحل تيبة لا سواها وعظاك أن تغضى بالوية تاها وإذا وصلت لهتهم من تربها هو إثمد العينين وهو جلاها دار الهنا في خلقنا وكذا المناه دار الحبيب قلوبنا تهواها هي طيبة الطيب التي بوصولها ومدينة رب السماء سماها دار الأنا في خلقنا وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها يا ذا الجلال يا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي فكن عند ظني ولا تلزمني ولا تظلمي بذوي عالي فأنت رجاء ومنا دعاء ومنك الهداء وهدي سؤالي وأصل صلاتي على ذراتي سميع العصاة وسهب وآلي صلاة على أصل وجود محمد وصحبه والآل أهل المنايب waaw moom Abdou Aziz Dabakh bëggoon ñëwaat moom tamit dama doon ba tey nii daf may daal ci Daarul Habib bind na xas yu bari man moom xaw ma ci daal damay nam rek bind na Cheikh Tidiane bind na Serigne Babacar radiyallahu taala anhu mooy xalifatu Cheikh wal Buxtaariyaat fii di mat yooyu yëpp moo ko bind bu ma toogee fii da ko wax tey du ma fi jóg parce que li mu bind moom mënu ma ko man xaw ma ko rek waaw da ngay wax ba fi nga yam rek bind na Cheikh Tidiane yaa man ala kulla shaykhin kaman ala يا كباتي وخاتمي وذمدمي وأمان من لاهخي وخديمي إني بسوءك فاد يا ربي صل ثلاثة تدريبه الزمان وآلي وصحبي طرا ما قدر مراري moom Cheikh Tidiane ko bind ma Abdoulaye ñaan yàlla xëy na li ma mën a wax daal ci Mawlana Cheikh El Hadj Abdou Aziz ëpp na loolu waaye ñu yemande ndi ba banee ne bu ëllëgee li ngeen bëgg ñu waxtaane ko ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz daañu leen ko waxtaane waaye dëggitu gër mi ngi noonu goo xamante ni dana koo tàbbal ci biir wilaya
boo ngeen déggee gër mi mooy koo xamante ni ndayam ak baayam kenn xeebu leen ca démb ñoo daal moom réew mi di atte réew mi nga dikk ci kër ndayam kër baayam ñuy ay aalim di ay jàngkat doon ay waliyu ca démb bunna ba ci maam Seydi Hadji Malick ñëpp ay xarif billaahi lanu Mawlana Cheikh Al Hadji Abdou ci askan woowu la bàyyi ko kon kii fi mu bàyyi ko kenn musu koo xeeb te musu ta jëf dara ci wax ak jëf lu kenn mas a xeeb mas naa dikk ci maam El Hadji Malick ñu terminé foofu ñaan ko dërëm ab góordu mu dikk may ko mu dem jox ko yaayam mu dellu siwaat ñaan ko dërëm ab góordu moom mu jox ko mu dem jox ko sunu bàjjan Farsi ak ay rakkam mu dellu siwaat maam Seydi Hadji Malick ni ko Abdou lii ngay may laaj koo ko jox mu ne ko bii sama yaay laa ko jox bii samay jigéen laa ko jox mu ne ko bii nag ñoo ko jox mu ne ko donga yi mu ne ko Sëñ Abdou téyel nii waaye bu fi dellu yan bii nga commencé baal ba man ko yanu sa bopp nga téye ko waaye man bul ma ko yanu loo am te bu fi dellu siwaat teraanga joojee la mas a jëflanteeg nit ñi ci biir ak biti ca ba muy xale ba bisub tey ngeen baal màq nag ñi ngi dellu di nuyu réew mi di ñaanit seen lii ngeen yor yàlla yokk ko te def ci sutura te dolli ci ndam te defal leen tawfiix ak taysiir ci tànk yi ngeen dem ci barkeb Jaksaaw ni yàlla barkeele Jaksaaw daal siiwale ko Jaksaaw yàlla na ko yàlla barkeele seen média bii siiwale ko noonu ngeen am ci sax lu ëpp seen njort ba ngeen ubbi télévision yu mag a mag a mag ak rajo bu mag ak fu ngeen ko mën a bëggee ànd ak kaaraange ak sunu borom nag 100 ans sans ordonnance ci barke Sayyiduna Muhammad barke Cheikh Al Hadji Abdou Aziz wa billahi tawfiq lillahi mani assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sénégal yi moom jàkk rek mooy tax mu gëm mooy di wax naan diw nga xam naa diw yàlla na ko yàlla diw la xam naa ma nga àjjana moo bi danaan déet yàlla bu yàlla tas yaakaar njort boo defee rek moom loolu dem def dalay andiwaat parce que ñun mënuñ ci bopp dara te dañuy naaw te nitu yàlla dafa am parce que boo xoolee ñun suñu bopp yenn saa yi ñuy jàng dañuy génn ci bari dañuy génn ñuy dem Asie ñuy dem Europe ñuy dem fu ne di uti xam-xam d'accord si daaw ko waxoon na ko daaw kat yàlla daal nee na jàngalal xam-xam yépp parce que ëllëg mën nañ leen a soxla mais loo jàng daal lu tax ngay jàngee lu mel ni Mauritanie ku ne xam ne ay borom xam-xam lañ macha allah Égypte ay borom xam-xam lañ Arabie Saoudite ay borom xam-xam lañ Caire ay borom xam-xam et cetera lu tax ñun buñ demee jàng foofu lu tax ñoom ñuy wëlu si waat topp njaboot seen Hadji Malick waaye loolu mbir la de lan moo tax ñu toppaat ñun lan moo tax ñu ko dem foofu ñu jàngal ñoom ñu tënnu ak toppaat ñun lan la ñu toppee looloo jëral jën te dara nekku fi nag waaw njaboot seen Hadji Malick lenn moo fi nekk muy yàlla raxas sa xol defar la ba nga ne cot parce que dafa am loo xam ne moo gën a priorité daal pour man fekk sama zaar bi nekk ay def lu ne nga récupéré leen def ci ñoom loo xam ne mën nañoo defar benn doomu aadama njaay loolu dara gënu ko rëy loolu dara gënu ko rëy lan moo tax ñoom ñu ñëw di ñu topp njaboot seen Hadji Malick mu tane ni ay xam borom xam rek fa nekk benn pannaar waxoon na ko nee na ñun da ngeen ñëw fii la ñuy jàngee fi ngeen di jàngee yëpp mais lu tax ñun ñu topp seen sëriñ loolu yaa kër gis kër gi sell ak sell la njaboot seen Hadji Malick boo ñëwee ñoom soxlawuñ sa daal boo ñëwee ñoom sax ñoo lay jox xam nga sëñ Abdou Al Amin boo ñëwee moom moo la jox xaalis wax la ne la defal nii ak te boo ko defee insha allah di nga am ndam jàngal la diine jàngale ni ngay comporté woo sa ndey ak sa baay jàngal say mag ni ngay comporté woo ñoom maam Abdou Aziz Dabakh loolu la fi bàyyi woon dundam bi yëpp wax na ko lu ne woote na fu ne lépp ngir wax lu yiw ak wax lu baax ak dajale bokk ak suturalante waxante yu baax parce que kat dafa am xaddis boo xam ne dañ koy waxante fa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis nañ koy waxante da yàlla tax nit bu la defee ne lu baax wala mu am xew bu baax nekk sa nit bu njaboot gu toogee bu ñu ñëpp toogee ay mbokkam bu ñu toogee wax ko
mais Sénégal dañoo baaxul dañuy bàyyi ba nga dem maar détaillé ba tax ñu nekk foofu naan ay pourtant diw jaru ko. waaw sunu maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu xalifa mi ngi nekk ci li ñu ko mën a takk mooy am na loo xam ne fekkewuñ waaye am na loo xam ne fekk nañ ci mooy waaye ñu koy xam ne muy 40 ans 6 mois 15 jours ñu ngi fi xalifa si Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu xalifa sunu maam Seydi Hadji Malick Mamadou Ghali Alfaahi ma yoro wele dara ñaawut dara ñaawut rafetal na ba tey wuy ji borom ku ne xam ne bi muy wuy jee borom nda 14 septembre bii comme tey mu tombé tey jii bu ñëwee xel dem ci moom kon nag lépp lu mu doon ñaan yàlla na ko suñu borom def maa du ñaan lu bon parce que daan na ñaan naan yow yàlla bu fekkee safara dafa nar a dangaa nar a lakk nit ñi man maa Abdou Aziz Dabakh man jàmm xeebati bii yàlla naa dugg biir safara fees fa dell ba kenn du fa am place ñëpp dem àjjana waaw kuy wax loolu nag kuy wax loolu bàyyiwul kenn kon yàlla na yàlla tas ci leeram kon yàlla tas ci barkeem ñu ngi doon jëflante xalifa yi fii lépp a rafet danaan dem Touba danaan dem Njaaman danaan dem Laayeen ma ko waxee ci xas daba rek waaw nee na koo ci gis teral amul Touba amul Ñaseen amul Xaadir amul Laayeen Njaasaan moom ñoo den ku ko ci gis mu wàcc ba mu sës toog ci suuf waaw bu fekkee loolu moo ko mën a may doon moo tax ñëpp bàyyi woon ko xel génération bi moom génération ci xalifa yi ak ñëpp dañ ko bàyyi xel fépp la daan dem ëpp këru dina yëpp waaw loolu nag sag la ci diina ji sag la ci tarixa bi sag la ci sunu maam ëpp kër sunu maam Seydi Hadji Malick waaw te incha allah nda ay ndaw leen loolu lañ ñaan yàlla rek mu continuer incha allah jërë ngeen jëf. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. bëgg leen seen sëriñ bëgg leen nit yàlla yi xormaal leen bëggante leen yéen ci seen bopp yéen taalibe yi bëgg leen seen mbokk jullit ak lu jullit Cheikh na Tijaani neen radiyallahu taala sama taalibe na bëgg jullit yëpp ak lu jullit yoonam nekku ci na ko xooli yàlla na ko bëgg li wajhillaahi taala